bismillahi rahmaani rahim ba tey ci njàngalem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yow mi bëgg war génn nga kër gi yaa ngi war ngir tukki ngir dem ca tool ya wala ci biir dëkk bi nga jëm ak loo mën a war kii war ab weloom kii war ci moto kii war ab oto kii takk ab charrettam yow mi war ci kaw fas gëléem mbaam bato gaal avion lépp lu doomu aadama di war yow jullit bi sallallahu alayhi wa sallama lii la jàngal dangay wax bismillah walhamdulillah subhana alladi saqara lana hada wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina la munqalibun alhamdulillah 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 allahu akbar allahu akbar allahu akbar subhanaka allahumma inni zalamtu nafsi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa ant. ñaan gi aliyun ibnu rabia radiyallahu anhu nee na sayiduna aliyun ibnu abi talib taxawalal nañ ko daaba ji muy yëkkati tànkam di war wax baat yi daldi ree ma ne ko waaw lan ngay ree mu ne dama gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu def ko moom lay roy taxawal na daaba yëkkati tànkam teg ca teguwaay ba di war wax baat yi daldi ree kon saa booy war ak loo mën a war ak foo mën a jëm yow jullit bi baat yaa ngi noonu di lu mat a yittewoo rawatina jamono ji nga xam ne jafe-jafe yi ci kaw yoon wi bari na accident yi jéggi na dayoo nit ñaa ngi loro bu baax del wax baat yi saa boo xamee ne yaa ngi war bokk na ci ñaan yi ba tey ci kii tukki yow miy génn sa kër di dem dellu ci yàlla ñaan ko ci sa kanam ak ci li ngay bàyyi ginnaaw moom it dangay tàmbali bismillah walhamdulillah muy tudd yàlla sant yàlla wala nga kabbar wax allahu akbar ñetti yoon teg ci aaya bi subhaana alladi saqara lana hada wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina la munqalibun allahumma inna nasaluka fi safarina hada albirra waltaqwa wa min alcamali ma tarda اللهم هون علينا سفرنا هذا واطو عنا بعده اللهم أنت الصاحب في السفر والخليفة في الأهل اللهم إني أعوذ بك من وعثاء السفر وكآبة المنظر وسوء المنقلب في المال والأهل kon bokk na ci ñaanu tukki baat yi nga xam ne làmboona lépp lu ñu war a ñaan ci xaal boobu naka noonu boo ñibbisee jugee ca tukki ma nga waxaat baat yi te dolli ca aayibuuna taa'ibuuna aabiduuna li rabbina xaamiduun yow mi war gaal bato yow mi xuus ci géej gi ci dex gi yow mi war ci kaw am ndox yàlla ci alquraanul karim jàngal nañu yonent yàlla noox alayhi salaam ba muy war ca gaal ga mook aw nitam la mu waxoon nga jàng aaya boobu ay xadis rot na ci doonte xadis yi boroom xam-xam yi jam nañ leen waaye luñ mën a jëfee la dangay wax bismillahi mujraha wa mursaha inna rabbi la gafurur rahim wa ma qadaru llaha xaq qadrihi wal ardu jamian qabdatuhu yawma alqiyamah wassamawatu matwiyatum bi yaminih subhanahu wa ta'ala amma yushrikun kon daal saa booy war tàmbaleel wax baat yooyu bismillah walhamdulillah jàng aaya bi subhaanallazi saqara lana hada wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina la munqalibun nga sant yàlla ñetti yoon kabbar ñetti yoon teg ci subhanaka allahumma inni zalamtu nafsi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa ant muy ñaan gi njëkkoon a wax saa booy war rek waxal loolu bu dee tukki la dolli ci ñaan giñ ci tegoon muy ñaareel bi bu dee
géej la nga dolli ci ñetteel bi muy ñaari aaya yi ci alquranul karim kon njubug yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci kii war kii tukki mi ngi noonu ñu bàyyi ko xel